auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayidina wa nabiyina muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ngi sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala di julli ci yonentem bu tedd bi muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. di yeesal sunu njëbbal ak sunu taalibe ak sunu cofeel ci mawlaana wa wasilatina abdullahi wa xadimi rasulihi sëriñ Tuubaa xaadim rasul. di leen ñaanal jàmm ak tawfiix te di ko sàkku ci yéen. tey nag ñu dellusiwaat ci jotaay yi nga xam ne tàmbali woon nañ ko mu jëm ci wàllu wér-gi-yaram mooy sixatul jismi. tey nag bi ñu tànn ngir waxtaane ko mooy lu jëm ci naajo mooy yàqtiin naajo ak doom yi. xañ na sax duñ mën a wax lépp waaye ñu tudd ci suñ kam lay kàttan ci ñam wi ak ni koy jariñoo ak njariñ yi nga xam ne moo ci nekk ci bu ko nit di jëfandikoo ci yaramam ak yan wéré di lay faj ak am wéré di naka la ciy fajoo ak wéré di wu mën a doon. insha allah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli xabilta lii min asasin li balsasi munabbihan fi daaka xaama lasasi. loolu daf ñuy may ñu tàmbalee ci naajo ndax lépp lu ñuy jàngale dañ koy tënk ci biir njàngaleem lislaam. ñun waxuñu génn diine ci lépp lu ñuy jàngale rek lislaam la. lislaam nag dafa yaatu mooy xam-xam bi mooy li ëmb xam-xam yi nga xam ne moom matare ci fànn yépp. amul lenn lu génn lislaam lu ab jullit di soxla faneen te fekk nekkul ci biir lislaam. xanaa kuñ nax waaye lépp loo gis ci àdduna rek lislaam jàngale na ko. sallallahu alayhi wa sallama la saxaaba ba waxoon ne demul bàyyi ñu lu dul ne picc sax bu naawee ñu am ci moom ay xam-xam. kon lislaam dafa parawaar lépp xam-xam lépp a ngi ci biir lislaam. yi nga gis yépp ci àdduna li ci ëpp solo ci biir lislaam lañ ko jëlee. benn ci alquran directement mubasaratan wala ñu jël ko ci waxi borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ci saxaaba yu tedd ya ridwanullahi alayhim ajmahin wala ñu jële ko ci borom xam-xam yi fi nekkoon ñu sàtte ko ci ñoom taawil ko. waaye li fi nekk yépp ci ay création ci biir lislaam la bàyyi ko li ci ëpp solo. moo tax sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne alxikmatu daalatul mu'min yaltaxidu aysu wa jadda. nee na lu baax foo ko fekk jëlal yaa ko moom ab jullite ko moom. kon dafay wane lislaam bayiwul dara te maa faratnaa fi kitaab min shay suma ilaa rabbihim yuxsaroon. yàlla ne bàyyiwuma dara fàttewuma dara ci sama téere bi muy alquran. nit mënta def ci kaw suuf nit mënta def ci kaw suuf loo xam ne alquran leeralu ko. kon léppi xam-xam alquran indi na ko. téere bi bàyyiwul dara. moo tax ci biir loolu dañuy tàmbalee ci wàllum naajo ci alquran waaye tàmbali ko ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy tudde atibbu nabawi sharifa. naajo nag alxuraan a ko tudd dafa bokk ci gàncax yi nga xam ne alxuraan daf leen a tudd. bu ñu jàngee xisha nettalib yonte yàlla yunus alayhi salaam daañu gis ne alxuraan indi na naajo tudd ko tudd bu leer ndax mooy tur bu baax wi sax original. donte am na yeneen tur yu mel noonu mais dafa bari ay tur yoo xam ne ci gàncax yi doom ba lay tegtale
waaye jëmmi ñami wala jëm lépp boo ko boolee loola moo tax ñu ne aw tur loole nag la alxuraan indi. dana ma may tuuti ma dellu ci xissa bi ndax mu gën a leer. yonte yàlla Yunus ma nga dëkkoon fële ca Niinawa ca dëkk ba ñuy wax ca Niinawa. ca côté Irak yooyu ñuy gëstu Niinawa foofu la yàlla yónni woon yonte yàlla Yunus alayhi salaam. ba mu demee foofa di woon nit ña di leen jëme ci yàlla, nit ñi di ko weddi, mu di leen dig am mbugal. ñu naan ko mbugal mi kañ lay ñëw mun leen suba. bu subaa yàlla dana leen mbugal, yàlla natt ko mu xëy suba mbugal ma ñëwut. nit ñi di ko reetaan waa dëkk ba, di ko ree ba mujj xajatul ci dëkk ba ak di ko saboote. waaw ak di ko saboote. waaw moo tax ku yàlla ma su yéene rek sabootal nañ la, sabotaas mënut a ñàkk. ñu di ko saboote ba xajul ci dëkk ba mu génn nag ne day daw, te xamu ne fi muy jóge yàllaa fi nekk, fa mu jëm yàllaa fa ne, maanaam lépp yàllaa ko moom, lépp yàlla moo ko yilif. donte yàlla nekkul ci ay place, nekkul ci ay makkaan, nekkul ci ay barab, nekkul ci ay côté, waaye lépp rek yàllaa ko yilif. dëkk bi mu bàyyi ko mooy Niinawa, yàllaa ko moom. fam daw jëm dugg ca gaal ga ca géej ga, yàllaa ko moom. bañ ko sabotee nag, wala xaadis tuusi bi rusul min qablika, moo tax sunu borom waxoon ko yonente bi ña la jiitu woon sax dañ leen doon saboote. moo tax ku yàlla yónni danañ la saboote, ku doon nitu yàlla danañ la saboote, mënut a ñàkk. nit kem ni daraja am toll, sabotaas bi noonu lay toll. soo gisee fi àdduna tollu tey, sabotaas yi ñuy def ci yëpp di ko jëmee ci yoonu murit, di ko jëmee ci Sëñ Tuubaa, daraja moo ni toll ak capacité bu ko yàlla defal. ndax yàlla nee na ku ma yónni nga ñëw fi, wala ku ma yebal nga dëkk fi, danaa seet noonu bu tollook yow doole ma teg ko fi. waaw ma teg ko fi. wa kazaalika ja'alnaa li kulli nabiyyin aduwwan shayaa'iina al-insi wal jinn. ku ma yónni rek lënkale naa nag noonu bu tollook yow. moo tax noonu suñu borom booleeg sëriñ bi mooy noonu yi ëpp doole ci àdduna muy tubaab yi. ci noonu ñu noonu lislaam bépp noonu bu fi mas a jaar rek tubaab bi duñ sa morom. ginnaaw tubaab bi tamit yeneen yi fi tubaab bi teg représentation yooyu nga xam ñu représenté tubaab bi nga xam tubaab bi nekkatu fi di ay nit ñu ñuul, ñooñu tamit ñoo gën a tee doy waar. moo tax fu ñu toll di attaquement yooyu istihsaa rek la, maanaam sabotage la. yonente yàlla Yunus alayhi salaam ñu di ko saboté mu daw ba mu àggee ca tafees ga daal di yéeg ci benn gaal. sunu borom daal di koy natt ñu dem ba ci digg géej gi daal di mer di yëngu, ngelaw yi bari. am na benn kàng fóore nasaraan bu fa nekkoon chrétien ne lii li ko waral mooy daa am jaam buy daw sangam. ñu ne nañu def mu ne nañ tegoo bant, ko bant bi wadd ci kaw. waaw wa inna Yunusa la minal mursaliin is abax ilal fulkil masuun fa saaxama fa kaana minal mudahhadiin faltaqamahu al-huut wa huwa muliimun falawlaa annahu kaana minal musabbihiina la labisa fi badnihi illaa yawman yub'asuuna. ñu tegoo bant ba dal ci bopp yonte yàlla Yunus, ñu daal di koy yëkkati daal di koy sóob ci géej gi. aw jën daal di ñëw daal di koy wan. loolu alxuraan la, nasul quraaniya. ba ko jën woo wannee daal di tëdd ci ron géej ga. moo tax sunu borom ne bu fekkonte ne sàbbaaluma delloowuma mbiri jébbal, moo tax saa boo nekkati situation da ngay jël sa mbir nga jébbal ko yàlla lijjanti ko. situation yépp sunu borom a koy réglé. lépp lu la jaaxal ci àdduna rek delloo ci sunu borom subhanahu wa taala mu delloo si la, ndax lépp moo ko bind, moo ko moom, mën na koo réglé. Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul wax na ci Masaalikul Jinaan ne jaam bi lu mën a ñàkk ci àddina bu mu ko tiital ak lu mën a doon, ndax mu ne yàlla mi koy joxe mi ngi fi, te yàlla mi la ko xañ mi ngi fi, mën na la koo joxaat. mu ne leen rekk a jëra tiit mooy ñàkk yàlla. bindeef bu demee ba yëg ne ñàkk na sangam bi ko bindoon, kooku moom tiit jot na. kon nit ki na fexe ba diggante boroomam mo contact bi dox, maam buum gi ko jokk dox. waaw fexe loolu di dox. moo tax suñu borom bu fekkonte ne sàbbaaluma kon du mucc.
ñu ngi siyaar mbokk yi ñu àndal jotaay bi yépp sëriñ Xaadim sëriñ Abdourahman ñu ngi lay siyaar di siyaar sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke sëriñ Jiili ak ñin àndal jotaay bi ñëpp. ba mu sàbbalee sunu borom nag na laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu mina zalimin jën wa daal di koy gëq. waaw falawlaa annahu kaana mina musabbihiina la labisa fi batnihi ilaa yawmi yub'asuun. yàlla ne bu fekk na sàbbaluma ca jën wa lay des ba yowmal xiyaam. mais bi mu sàbbalee sunu borom daal di nangu ak tooñam boromam sunu borom baal ko jën wa gëq ko. xam nga nit rek àdduna bi rek danga fi tawat na aw jën wu la wann nga boole lëndamaayu àdduna ak lëndamaayu aw jën ak biiru jën ak lëndamaayu géej. kooku bi moo tax bi ko jën wi gëqee dafa feebar. mooy li ma wax saa boo delloo ci yàlla wutal la solution. bi ko jën wi gëqee ni mu feebar mi ngi tëdd ci tafeesu géej gi wopp gisul nit gisul garab gisul dara. sunu boroom moo koy dimbali. fa nabasnaahu bil xaraa'i wa huwa shaqiimun wa anbatnaa alayhi shajaratan min yaqtiinin. yàlla nee na gën wu daal di koy gëq ci buntu tefees gi mu nekk ci àll boo xam ne dara nekku fa. sunu boroom ñeewante ko mooy yërëm ko daa dafay nee na ma daa dafay saxal genn garabug naajo wa anbatnaa alayhi shajaratan min yaqtiinin. garabug naajo biñ bëgg a waxtaani garabug naajo. léegi nag nañu seet demal ci hôpital yi wala boroom xam-xam yi garab yi ñuy liggéey yi ci ëpp doole ndax am na naajo wala amul naajo. kon nag rawat na yow mi yàlla jox garab nga di ko gis ngay gis naajo. ñu bari dañ koy jëfandikoo mais xamuñ dëgg-dëgg wóolóor wi maanaam li mën a faj ci ay ràgg. ba ko jën wa gëqee nag su borom saxalal ko garabu naajo. borom xam-xam yi dañuy wax ne garabu naajo fu mu nekk ñaareel weñ du fa tong ndax mi ngi feebar amul kenn ku ko dimbali. comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe mu sol benn abbaaya bu am ay rëdd wopp lool tëdd. yàlla nee ma saxal fa garabu naajo mu keral ko ndax keru garabu naajo dafa baax ci nit. ñam yu baax ci nit xob yi baax ci nit day tax xeeti kii yu bari du la jege. yuy lore yi ne ci kaw suuf yu bari du la jege wala yi nga xam dañoo lëj li ndax ku wopp ay weñ dañ koy baaxoo biiw te surtout nga nekk foo xam ne kenn nekku te yow mënoo yëngal benn cër. yàlla nee ma saxal fa garabu naajo wa anbatnaa alayhi shajaratan min yaqtiinin. garabu naajo googee mu saxal moo wéral yonte yàlla Yunus alayhi salaam. yàlla daal koy yónni nag ne ko delluwaatal ci dëkk ba nga jógee woon muy Niinawa ca Irak. ba mu delloo ca dëkk ba fekk na sunu boroom doon na waaj pour mbugal waa dëkk ba ndax yàlla sa ab dëkk saa bu ñu demee ba tooñ gi jéggi doyoo dana leen di mbugal. waaye nee na benn dëkk képp laa mas a préparé ngir mbugal leen man yàlla daal di cay deltu ginnaaw bàkku muy dëkk waa kër yonte yàlla Yunus. nation bi nga xam ne fa la yàlla yónni woon yonte yàlla Yunus. mu xiinu ñuul kukk di melax yoo xam ne waa dëkk bi xam nañ ne lii ay xal la nar a taw sawara lay taw ndax gis nañ ko. ñépp tiit amoon nañ buur ñu woyu buur bu mu ñëw xool xiinu daan ne lii de ki ko def daa mer daf ñoo mere waaye nag buur bu mer xam naa li koy seral. ñu ne ko mooy lan mu ne man damaa nekk buur ñu fal ma. am na ñoo xam ne mën nañoo toog ren ba déwén duñ ma gis ndax jafe gu ma jafe. am na ñoo xam bu ma leen romboon loolu ak tekki lañ koy jàppe mi ngi mel ni président de la république. waaw mu ne ñu ne ko waaw mu ne lee xam nga nu ngeen di def da ngeen may futti ba ma set ba ni ma sama ndey jure woon ngeen takk ma ay buum di ma jëri ci mbedd mi ngir ñu toroxlul kii nga xam ne moo xiin xiin wi. su ko defee xale yi ma mësuloon a gis ak mag ñeeg ñëpp topp ma di ma yuuxoo di ma sànni doj pour ñu toroxlu suñ toroxlu rek mu deñ. bañ defee noona la xiinu daal di muriku suñu borom daal di fomb mbugal mooma. ci moment boobu ci la yonte yàlla Yunus agsi ñu xam ne kii mooy ke fi njëkkoon a jaar. ñoom ñëpp tuub arsala ilaa mi'ati alfin aw yasidoon. waa dëkk ba matoon nañ téeméeri junni ak juróom fukki junni. alxuraan moom téeméeri junni la tudd ak lu dolliku nag la borom xam-xam yi xayma ci 50,000 personnes muy juróom fukki junni. yàlla ne mu del si foofa nga gis ne foofu tamit li nga fiy jàngate mooy toroxlu lu la mën a dal da ngay torox dellu ci yàlla. yàlla moom
jaam bi lim gën a mën a gaawe delloo si jaam bi wala dimbali ko mooy nga toroxlu delloo ko mbir yépp war na ko yaay buur yaa moom toroxlu lu am solo la ci la jaam bi mën a jaar ba yegg ci boroomam waaw yonte yàlla yoon si nii la demee waaye li ñu ci amaloon solo mooy naajo googu. kon nag naajo di am solo am na ay feebar yu bari da koy faj surtout bu dee ci jigéen ñi tamit am na feebar yu bari yoo xam ne bu ñuy dugg ci atu fanweer bay àgg fanweer ak juróom bay àgg ci 40 ans surtout bu ñu rombee diggal boobu nag nga xam ne amatuñ doom léegi dafa am ay xeeti feebar yu leen di feeñ yoo xam ne dañ koy tuumaal ay rab baa ñu ko tuumaal ay liggéey wala yu fekk seen yaram sunu yu daan kole ndox mi di mën a génn day ñiis bu ñiisee nag day leen indil ay yaram yu diis lool wala yaram wuy metti wala mu yóbbu leen ci seen xel mi dootul toog subaana loolu tamit naajo mën na koo faj. bokk na ci njariñi naajo mën na faj ñi nga xam ne dañoo amee feebaru xol yi metti day bari ñu koy jàmbat mën na ko faj. bokk na ci yi muy faj ñi amee prostate góor ñi da koy faj prostate boobu wala ñi nga xam ne dañoo ñàkk ay nelaw mooy nelaw daf leen a të wala ñi nga xam ne dañoo am ay chaan te ñàkk nelaw gis nga nit ñu bari ay doom yu bari la ñuy naan pour mën a nelaw loolu naajoo ci gën a gaaw wala ñi nga xam ne seen yaram dafay tàng wala ñu am ay góomu biir ba sax estomac ak ulcère yépp naaju mën na ko faj ñam wi eka doom yi ak yi ci des. ñam wu am solo la ndax dafa dajale ay xeeti vitamines yu bari yu bokkut dajale ay matières yu bari yu bokkut yoo xam ne yëpp dafay arranger yaram ci ni nit kiy dundee ndax yàlla bëggul àdduna ràpp su bindee nit daf ko bindal ñam yi nga xam ne mooy tax diir bi mu fa war a nekk mu nekk ko fi problème mënut a ñàkk waaye nag li ëpp moom ak wér moo tax naajo lu am solo tey itam lu jar a bàyyi xel la moom doom yi am na fii Sénégal bari na lool waaye li ci ëpp solo nag mooy doomam yooyu te ñun fii doomi naajo yi dañ koy sànni xëy na sax léegi ñu ngi ko tàmbalee am xel di ko jaay mais bu ci dañ ko jënd naajo ca marché ba ñëw lelli ko tuur doom yi ca sën ba wala ca ginnaaw kër ga nga dox di romb ay naajo doom yi nag te éeréel bi ko gën a rëy amut yàlla du bind ci ak neen lu mu bind rek njariñ la doomi naajo yi lu baree bare ci xeeti garab yi docteur yi liggéey doomi naajo yi ko gën téeméeri junni yoon ci wàllu xel ñi nga xam ne dañuy gaaw a fàtte wala ñi nga xam ne ñoom jafe-jafe xel wala ñi nga xam ne xeet yooyu yépp problème mu cerveau yépp doomu naajo noonu la ci baaxe waaw. naajo am na magnésium te loolu lu baax la ci yaram am na li ñuy tuddee maanaam zinc te mooy fer ba tey lu baax la ci nit ak yeneen yu bari yu ci nekk yoo xam ne yooyu bu ko nit kiy jëfandikoo surtout nag énergie bi yaram soxla ndax yaram am na chaque jour am na énergie buy tax nit ki mën a dund ci jàmm ak tawfeex du yëg dara lu koy metti ci yaramam énergie boobu bu manqué nit ki dafay tàyyeel du bëgg dara du man dara loolu mën na ko dem ba yóbbu ko ci yeneen i dimension yu bokkut ak yi mu nekkoon. protéine tamit naajo am na ko te yépp am na ñu koy daboo ci garab yi docteur yi te mi ngi ci ñam wi. vitamine A ak mboolem ay xeeti yu de ay alyaaf yépp danga koy fekk ci naajo ak dooli deret yeneen yu baree bari kon di ko jëfandikoo lu baax la ci dund gi am na feebar yu bari tey nit a ngi sonn te lu tuuti mën na ko jee faj lu tuuti mën na ko faj. naajo am na potassium am na vitamine B2 naajo am na sélénium am na sax potassium ak yeneen am na tamit sodium kon xeet yi ñu soxla ci aw ñam danga koy fekk ci naajo. kon doom yi ngay dem di ko naan ngir vitamine dangay dem jël naajo moo gën a gaaw ndax moom yàllaa ko bind naturel kenn amul loo ci yokk baa loo ci wàññi. bokk na ci yi gën a mën a wat feebar yi nit ñi gën a ragal feebaru kilaa te mooy jalis yii feebar problème rein yii am nit ki daa fekk daawul lekk naajo waaye bu doon lekk naajo loolu du ko ci fekk ndax bokk na ci xeer yi nga xam ne ñooy dem ba fatt tiwoo yi deret ji jaar wala ñu dem ba bari ci ndax kilaa yi dañuy liggéey te luy liggéey lu ne bu yàggee mu am maanaam mbalit mi ngi mel ni nga am sa dugub wut machine di ko bojj pepp mi jaar nii cuq yi jaar nii cuq yooyu mënut a ñàkk ndax ci dugub bi la jóge
moo tax kilaay buy liggéey di raxas deret ji di raxas yaram yi di ko filteere day des ay des it mi ngi mel ne nga raxas sa ndab bi nga raxasee ndab bi seet ne mais tilim ji fan la dem ca ndox ma fi ngay tuur ndox mi bu yàggee nan lay mel day ñuul kukk mel ni dewnde laboratoire yi ngay séen ak dewnde yi suuf su set la woon waaye tuur dañ fay tuur lu tilim moo mujj mu dem ba tilim kon kilaa yooyu bu ñuy dëkk di raxas dañuy dem ba tilim ñu am ay xeer ba ay taq-taq yooyu dana tax nit ki pour muy tuur ndox ni mu waroon tuur ndox day am jafe-jafe day mujj yaram yi di tàmbali ay tàngoor ay sentiment yu sensible ndax kilaay mu muntu def liggéeyam na mu waree rawata muy naan yenn dosage yi kon muy jëfandikoo naajo ngir mu mën a wattu kilaay yooyu di xeeyal xeer yooyu ba muy set. raxas naq bi naq tamit day taq bu taqee nit ki mën a am jafe-jafe am na jafe-jafe saw yoo xam ne du ci kilaay yi mais ci naq bi lay doon bu naq bi taqee rek nit ki mën a am problème tuur ndox muy tàng ba naq bi metti ba muy tuur ndox muy xasaw yooyu yëpp naq mën na koo joxe jafe-jafe kilaay tamit dana koy joxe mais bi ëpp ci tuur ndox bi jafe-jafe kilaay di joxe mooy tuur ndox muy tàng ndax kilaay dañoo am ñaari tiwo yoo xam dañoo centré dañoo jóge ci kilaay wàcce ci suufu naq bi chaque 20 secondes yu ne ñu toq benn toq boo xamee nit ki dafay jël dosage bu bari ci dara wala mu am jafe-jafe da du retour bi mu amoon automatique bi retour boobu day maanaam day deñ maanaam lu ñëw taxaw bala ko kilaayee segg day wàcc du ko mën a segg fee nit ki saw mi mën na tàng jër loolu bokk na ci mais yooyu yëpp naajo mën na koo faj di jëfandikoo ñam yi ba ci taq-taq yi ne ci butiitu nit butiit yi moo xam butiit yu sew yi la wala butiitu kono gu mag gi la ba ci ñi nga xam ne seen yi day metti ay mbagg wala ay sofale wala ay tikki jara yooyu yëpp mën na koo faj jëmmi ñam wi ek du jëmmi doom yi dañ leen wax tamit ni ñu koy jëfandikoo ak yeneen yu baree bari surtout ñi amee cholestérol daa fekk jëfandikoo naajo lu ci baax la cholestérol ci naajo ñam yi faj cholestérol yi dindi cholestérol ci lay doon waaye la gën nag mooy boo koy togg tamit mu bañ a am xorom wala boo xorom sa néew moom mu yam waaw bokk na ci ay njariñam ba tey moom naajo day dëgëral ay yax day tax yax nit ki dëgër këcc comme ni buy def ay yax waaw ñi nga xam bu ñu dox seen yax day kolej ji wala seen sofale yi di rukki noonu ndax likki bu nekkoon foofu mën na jeex wala mu oyof kooku naajo da koy indi surtout ba tey bokk na ci naajo def day tax nit ki féex amuk dal naajo day joxe ak dal day tax nit ki mën a fàttali ko xel mi baax cerveau bi moo tax garab yi ëpp yu ñuy jox ñi wér am wér di xel yu ci gën a baax dañ caa def naajo doomi naajo yooyu ma nga ca teñ ko liggéeyee day doxal xel ak yeneen yu bari dana tax nit ki tamit dana dox diggante nit ki ak teel a màgget dangay gis koo xam ne ni jëmm ji tollu at yi tollu na maanaam day am at yu tuuti ba noppi doon màgget lool loolu naajo da koy dindi ak yeneen naajo lu am solo parce que diw gi gën ci yaram naajo am na ko ndax lu neen rek mu baaxut lu maanaam li ñu tuddee garis yenn garis yi mais jëmmi diw bi nga xam ne moo tax ñu naan diw nga xam ne yaram yi da koy soxla danga koy fekk ci naajo moom tamit kon nga gis ne toon lu am solo la naajo tamit am na ay saaru diw bu ci ne boo xam ne day dox diggante nit ki ak li ñu tuddee accident maanaam alxamali allati tusabbibu sarataan xeetu liggéey boo xam ne ci yaram bu ko yaram yu liggéeyee nit ki day pour mu am cancer daf ko yomb naajo day dindi loolu accident boobu lay défense mbooleem xeeti bactéries yi nga xam ne day yàq yaram nga xam ne bokkul ci dund gi baaxul wala microbates yi nga xam ne ba yooyu yëpp naajo daf koy dégager mu génn kon lu am solo la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ku bëggoon doomi naajo la waaw ku bëggoon ay doomi naajo la maanaam ku bëggoon naajo ñam wi ak doom yi imaamu Nawawi radiyallahu anhu wax da ne ndab luñ mas a taajal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy gis ne bu ca naajo nekkee naajo ji rek lay jël te moom lu mu bëgg rek mat naa bëgg ndax mooy ki yàlla yónni te xam na liy jariñ ñëpp benn sàmm woo na ko bis defaral ko aw ñam waaye naajo ne ca waaye ña fekkoon jotaay bi yëpp dañoo wax ni ñun naajo ji rek lañ gis mu di ko jëfandikoo moo tax ci benn xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi duñu naajo ñu ne am na benn tailleur waaw boo delloo ci Sahihul Bukhari ak Sahihul Muslim benn tailleur bu mas defar aw ñam
woo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam invité ko reer daal benn téyër benn ñawkat defara ko aw ñam ñam bu am naajo waaye dañoo gis ne ba tey naajo ji rek la doon jëfandikoo waaw naajo ji la doon jëfandikoo moo tax Imaamu Nawawi ne moom bëgg na naajo ngir loolu ci xadiisu Hisham ibnu Urwa ci jële nañ ci ab xadiis muy wax ne sallallahu alayhi wasallam dafa ne yaa Aïshatu isaa tabaxtum xidran fa aksiru fiiha addibaaw su ngeen di togg na naajo ji bari waaw yu sayidu xalbal xasin maanaam day dindi njàqaree xol waaw day dindi njàqaree xol kon da gis ba tey tamit njëriñ yu am ak xeet yooyu kon lu am solo la loo xam day dindi njàqaree xol loolu sax na ci xadis kon nga gis njëriñu naajo yi léegi nag ñi nga xam ne dañoo am ay góomi biir bu ñuy jël naajo fajarta ko comme nga jël ñaari xar ba ñett nga fajarta ko togg ko ba mu toll ci ñor nga wut meew nga def ko ci meew original ñi amee ay góomi biir ñoom noonu lañ koy jëlee bu fekkee nit ki biir bi dafa am ay góom day wut naajo lu ko doy mu fajarte ko togg ko ba mu toll ci ñor mu boole ko meew di ko jëfandikoo day fa wéral bépp góomu biir bu nit ki am ala kulli xaalin bu dul loolu nag nit ki du ko boole ci aw ñam ci li muy lekk añ baa reer baa ndékki bu dee ci wàllu doomi naajo yi ñi nga xam ne dañoo amee xol buy metti seen xol day metti lu bari wala baata bi léeg-léeg muy gaaw wala dañoo amee jafe-jafe tuur ndox moo xam prostate la moo xam sax yëggu ci muy tuur ndox day tàng baa muy xesaw baa muy yéex a ñëw baa muy daggi-daggee subaa doomi naajo yi bu ñu ko amee dañ koy xolli dañ ci jël seen loxo ba mu fees ci doomi naajo ñu sotti ko ci kaas baxal ndox sotti ci bàyyi ko 30 minutes door koo xent boole ko genn kuddu lem baa kuddu diwu olive di ko def suba ak ngoon mu faj loolu. bu dee ñi nga xam ne dañoo ñàkk ay nelaw wala bu ñu lekkee du rees wala seen xel la du nekk ci jigéen te ñor ay soxna subaa doomi naajo dañ koy dëbb bu ñu ko dëbbee ba mu nekk sunguf dañ koy garder soo xëyee nga tàngal kaasu ndox nugg bu yam rek nga comp ci sunguf si def ci yëngal naan suba ak ngoon. ba tey bu dee ñi nga xam ne dañoo am ay sant tamit mën nañ koy jëfandikoo noonu. ba tey ci wàllu kër ñi nga xam ne ñor ay soxna mën nañu wut doomi naajo lu tolloo genn wàll liibar ñu wut doomi xaal kasaalika lu toll noonu ñu wut doomi komkombar suñ ko mënee am lu toll noonu buñ ko amul luñ ci am doy na ñu boole yooyu dëbb ko bati ko boole ko lem di ko jël kuddu suba kuddu ngoon li yaram yi aajo woon lépp da leen koy jox. boroom xam-xam yi ci gëstu yi saxal nañ ne nga jël ci naajo nga lekk ci naajo maanaam 30 grammes chaque jour nga di ko jëfandikoo li sa yaram soxla woon ci bis bi danga ci am 50% maanaam xeeti ñam yi yaram yi soxla ci bis xeeti minéraux yi lu mel ni calcium magnésium sélénium lu mel ni fer ak xeet yu demee ni ki noonu sodium wàllu énergie bi yaram bi soxla wàllu ndox nga xëy jëfandikoo ci bis bi lu toll ci 30 grammes ci naajo yaram yi loolu 100% la ci doon soxla bu doon soxla 100% am nga 50% waaw te itam ba ca sax mooy ku koy jëfandikoo tamit am na xeeti feebar yu bari yu garaaw yi nit ñi daw mën nga cee mucc kon naajo lu bari ay xeeti njariñ la yu ñu mën a jëfandikoo jëmmi gàncax gi tamit noonu la mel jëmmi xob yi tamit noonu la mel waaye tey yiñ ci jàngale mooy jëmmi ñam wi ak jëmmi doom yi ba tey dañ ko yéey noonu tamit comme neex tamit ma ngaa wut lu tolloog 30 grammes ci doomi naajo bët bi sax nga fexe cee jël 30 grammes nga xool fekk weer ñaari weer nga xool luy sot ko ci yow. ëpp gi tamit baaxut ndax lépp lu ëpp moom baaxut sallallahu alayhi wa sallam nee na xayrul umuri awsatuha mbir yi la ca gën mooy la ca gën a néew kon bu ci jël ndax su ëppee rek day am yeneen yu muy def lu baax moom bu ëppee baaxut lu bon tamit bu ëppee baaxut lenn lu ëpp baaxut kon boo koy jël suñ koy wax mooy du yem a tax waxuñ rek nga dem jël naaju rek ab sile nga wala ab jaxate wala ab looloo rek def ko añ ak reer rek di lekk lu bari déedéet du yem rek 30 grammes doy na ci 30 grammes doy na ci pour nit ki li yaram mi soxla mu am ci 50%
ci surtout na ay xeeti vitamine yi vitamine A vitamine B2 yooyu yëpp mi ngi ci biir. xeeti aliyaaf yi nga dafay nekk ci xeeti ñam yi dañ soxla ko wala lu mel ni protéinate yi mi ngi ci biir naajo. ba tey des na ko togg boole ko bisaab bu weex nga fajata naajo du la doy ndékki nga def ci bisaab bu weex bu fekkee mën naa nekk bu tooy moo gën loolu tamit mu jiitu ci sa biir chaque suba teel boo ko dee ci liy tax nit ki xel mi di dox normal xel mi di dox fekkoon yaram day tàngaroo mën na day deñ waaw kon nga gis ne naajo lu am solo la ci wet googu surtout doomam yooyu tamit même jigéen ñi ma waxoon sànq nga xam ne dañuy dem ba toll ci weesu gis régal wala ñu dem ba toll ci tàmbalee seen am doom tàmbalee taxaw foofu am na ay xeeti feebar yu leen di kii yoo xam ne ndax liquide yu doon maas ci yaram wi day manqué su boobaa doomi naajo yi bokk na ci lu gën a mën a delloo si su tamit nañ koy baxale mooy noonu dañ koy dëbb ba mu mokk suñu xëyee comp def ci kaas suñu ko ndox def ci naan amul benn jafe-jafe amul benn conséquence bu la ci yoon woowu nit ki fu mu toll muy gone muy mag mën na caa jëfandikoo kem quantité ba baax ca moom waaw jëmmi ñam yu noonu rek nag di ko jëfandikoo dafa baax ci nit comme ni ko yonte bi fonke woon ak yu ni demee waaw ëllëg beneen yoon dana ñëw ci wàllu gàncax gi jëmmi bant bi maanaam lawtan bi noonu ak jëmmi xob yu mel noonu mais tey dañoo di jëmmi ñam wi ak jëmmi kii bi comme daa ñaam ay góomi biir wala estomac wala yu mel noonu surtout bu dee ko xam dafa am estomac wala gastrite wala ulcère day togg naaj bi kese bam ñor mu jaxase kook lem bu amul lem mu jaxase kook diwu olive min shajarin saytuunin mubaarakatin mu def ca diwu olive di ko jëfandikoo bu dee ulcère dana wér bu dee estomac dana wér bu dee gastrique dana wér ndax te itam muy wattandiku suukar su bari kii faj xeeti feebar yooyu ndax jàngoro tamit bu mu mën a doon luñ ne mën na koo faj tamit teew da ngay wattandiku la jàngoro jooy bañ. Cheikh Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu dataa wax ne feebar li gën a gaaw ci faj ko mooy bàyyi la muy bañ lépp loo bàyyi la muy bañ rek moo tota yokk nga tàmbalee faju waaye buñ nee nangam baax na ci ku am estomac boo gisee Sénégal feebar bari naqaree faj garab yi faj bari nañ mais tax muy naqaree faj mooy yi muy bañ dañ ciy dëkk estomac ku koy faj te bëgg mu gaaw a wér bàyyil suukar waaye di jël suukar su bari kante bu kenn xamut ba noppi ne yaa ngi faj estomac moo tax koo gis naan sama estomac bi ay at la ndax lan xañ na mën na am garab yu baax sax mais loo yendoo faj suukar si yàqu ko parce que suukar bu xasee dugg ci yaram dafay togg bokk na ci yiy tooyalaat foofu ba du nangoo wow te estomac ak yëpp bu ci nanguwut a wow du wér moo tax boo koy faj tamit moo xam ci naaju bi la moo xam ci leneen da ngay wàññi suukar wàññi ñam yu diis yi wàññi ñam yi nga xam ne dafay yàgg wala dañ ko togg ci togg boo xam ne normalul parce que togg yépp togge matt ci gën togge matt am na feebar yu bari tey ñu ngi koy jiiñ ay lekk ñu ngi koy jiiñ yu bari fekk na déedéet ci toggin bi la ñun fii Sénégal dañuy sansal diw te diw kenn waru koo sansal bokkul ci xam-xam jënd diw sotti ci cin li daal di taal mu sens déedéet mu daan ñu indi nag ay tànk yu metti indi ñu kenn xamul fee ñu dem di ko jiiñ yeneen diw kenn du ko sansal dangay togg ba pare door a jël diw te nag bu dee diw gu baax waxuma diwu fabrique yi de bu dee diwu sump baa muy diwu gerte baa muy diwu olive baa muy diwu new baa muy diwu gajaanga xeet yooyu nga sotti ci kaw baa muy diwu déem nga sotti ci kaw waaye jël diw fabrique sotti daal di sansal togg sa ceeb diw du ko togg Cheikh Saalihu daana wax ne ceeb ndox a koy togg ndox da ngay gis kër goo xam ne bassin baa nga fees dell ak ndox da nga koy gis wala rëbb na baa nga xelli te boo dee añ ceeb bi da nga yaakaar ne fii da amul ndox ndax ceeb bi du ñor ci ndox dañ koy ñor ak diw donc rek diw gi génn ngay dund dundin woo xam ne nag kooku munta yàgg yaram am na ndox bu ko nit ki dundi yaram yi munta yàgg kon ndax parce que ceeb bariwul vitamine liy tax mu baax ci nit mooy mu ñor ceeb bu la gën a ñor gën ci nit mais jàpp ne di way togg ceeb wala mooy togg leneen kooku erreur bu mag la ak di ko sansal kon toggee ni tamit bokk na ci yi nga xam ne tamit day manquil wér gi yaram li ma wax sànq mooy togg matta ci gën baa la ma ngi daan def wuti ay ndéef su munte xeet yu mel noonu togg gaas parce que dafa am yoo xam dafa togg gaas dafa saas
gaz ñurut dafa sens toggam dafa sens togg courant dafa ñéer moo tax bii xewee léegi gaz yi ak togg courant yi li ñu togg dëgg la day ñor ci ni nga ko gisee mais déedéet ñor yi bokku dafa am ay façon lekk gi ngay togg ci cin ci matt di ko togg di ko jëfandikoo moo gën a mën a dundal yaram gën a baax ci moom ak bi nga togg ci gaz wala ak bi rawat na nag bi gën a yées mooy togg courant yi te ci lañ dëkk yépp jàpp ne modernisation lañu àgg àdduna fi àgg teewul nit ki war nay xam ne baax ci yaramam ba ci tàngalukaayu ndox yi nga xam courant lay doon waaw doon ñu ñëpp ko jëfandikoo nag mais baaxul ci wér gi yaram parce que day sooyal courant dafay sooyal dafay ñéeral tàngoor mooy togg te tàngoor ci tàkk la nekk ci matt moo tax courant bu lay jàpp du la jàpp tàngoor daf lay ñéer jàpp ñéer courant du jàpp kenn di ko taal muy tàkk da lay ñéerloo bu ne la càpp rek daal ne dindi li woon ci yow li am solo moo tax lu mu togg tamit ñam bu mu togg lu mu baax baax bu vitamine doon fukk dana rocc juróom-ñaar yi kon il faut que tamit nit ñi delluwaat ci yenn xeetu togg yi ba ci cere yi ba ci yu bëree bëri togg yi maanaam mbir mën na baax nga togg ko mu yàqu loolu tamit nit ki moo ko solo ndax ku bëgg a wér moom yàlla bind na nit bind àdduna bind yoon wi muy jaar mu jëfandikoo xam-xam ak xel ci mooy tax mu yàgg fi mooy tax tamit mu wér waxuma na loo xam dafa lal tawxiid ndax yàlla moom ku ne sàkkal na la dig boo xam ne doo ko weesu waaye nag ngay sabablu parce que sabablu yooyu mooy teggiini jaam bi diggante boroomam comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci Masaalik kon dañ cee war di jaar kon kii faj estomac wala ulcère wala noonu nay togg naajo di ca def diwu olive di ko jëfandikoo suba teel ak buy tëdd te wàññi suukar ak ñam yu diisi ak ñam yi xam dañ ko toggee courant bagaas léegi day wér biir moom saa boo ak tamit di lekke loxo lekk ku du dara newu ci comme neex man nga ko def lekk bant ak yépp mais lekk ko loxo ko gën parce que loxo dafa am rawxaaniya contact direct la ak cerveau saa bu nit ki tibbee ci aw ñam lu mu gaaw da koy lugg loxo bi téye bi nga téye ñam woowu dafa am rawxaan day lugg ñam bi da koy lugg moo tax ku yëg ne yaa ngi seera rek tàmbali di lekk loxo lu bari te booy lekk tamit nga ci def sa xel tey watani ko wax ju bari ci biir lekk yi ndax booy lekk di wax jooju dafay duggal gaz air boobu dugg bu duggee day doon gaz bokk ni ciy tax nit ki pour ñam yi gaaw a rees xaw a jafe daa tax tamit cerveau bi deful contact direct ndax bi ngay lekkee loo xam dafa am intermédiaire ak sa yaram jour gi dafay yéex a activé ne yaa ngi lekk hormone yi war a ubbeeku ngir yëg ne lekk gaa ngi ñëw dafay am problème parce que amul contact direct maanaam amul bouton amul lu ko mën a yëgal direct ne ko nanga mi ngi ñëw bi ngay lekkee loxo nag bi nga téyee ñam yi rek lu gaaw parce que yaram mi lépp loxo bi lépp automatique la sadiid yi yax yi deret ji fi saa sa jour gi day daal di sànni signal ci mbooleem yaram mi yépp préparé di xaar ñam wi moo tax boo koy dee lekk muy gaaw a rees boo ko dee lekk njariñ yi gën a gaaw a dugg donte nag lekk yi des dara newu ci moom mais loxo da koo gën lekk loxo daa gën loolu waaw xam naa ci tënk ci naajo ñu yem foofu ndax bari na ku ci soxla lu gën a yaatu dangay dem ci YouTube bi nga def